ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo doo ngeen jëf. ba tey naar yi daanañ faral di laaj Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu ndax seenug càll la ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dëgër na wala déet. su ko defee sëriñ bi di leen ko leeralal di leen wax na mu demee wér na lool. balay Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mas naa wax ne naar yi de dañuy bëgg a yàq sama liggéey te man li ñu may jaay ak li ma yore bokkul, ndax seen maam yu baax yooyee ñu may jaay seen bàmmeel ya waxuma ñoom waaye lañu nekke sax xam naa ko. daan ne leen fekk tam xarit nag bu ma fi gis ab naar wér na lool. xëy na gàllankoor giñ ko daan gàllankoor ci digganteem ak xeeti jaamu yàlla yi muy def xëy na ndax léeg-léeg kilifa bu fekkente ne da ngaa bëgg di taseeg nit ñi rek nit ñi mën nañoo dem ba dox sa digganteeg yàlla xëy na looloo tax wallahu aalam. ba tey am na mag mu mas di jooy ca gànnaar ngir ab xiif. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu laaj ko ne ko looy jooy, mu ne ko dama xiif. mu jox ko lem ak lan ak cerey baraay ne ko demal ba ndële nga jëfandikoo ko wér na lool. gànnaar dafa doonoon barab boo xam ne sëriñ bi ni mu doon tarbiya ñam nekkuloon foofa yéeme woon na lool rawatina ci ab xiif ak nangoo jaamu yàlla wallahu alam. soxna njaxat silla radiyallahu taala anha nee na Sëriñ Tuuba da leen a waxoon ne saa su ngeen sëppee seeni tànk fi suuf bala ngeen a def dara na ngeen jàng alxuraan te bu ci kenn julli te jàppuwul wér na lool. ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu mas naa laaj maam Ceerno radiyallahu taala anhu ni muy nelawee laaj maam Ceerno nooy nelawee. maam Ceerno ne ko bu guddee de ba ma jàng sama waqaf ci alquran maanaam dog bi nga xam ne war naa koo jàng ci alquran ba naafila yi ma war a naafila ba noppi dinaa ne gay yi as ndiggante maanaam dinaa tëdd tuuti. bu ma tëddee tuuti ñu noddu ma jug ma jugee door a nekkaat ci sama jaamu yàlla. sëriñ bi ne ko man de bu guddee ba ma def loolu yi nga wax te mooy jàng li ma war a jàng ci alxuraan naafila li ma war a naafila ci guddi gi danaa jël kaasum ndox def ko ci satale gi teg ko ci liñ koy tàngalee balaa baax ma jug xam ne kon daanaka nelawul rek balaa baax ma jug kaasum ndox nga teg ko ci fuñ koy tàngalee te balaa baax nga yeewu loolu daanaka kon nelaw yu néew la wallahu alam. su ko defee nettali bii nag bari na lool ay waxin waaye loolu li muy tegtal rek mooy lu am la bu wér am nettali ñaar bu bari ay waxin rek ñii di ko waxee ne ñii di ko waxee ne rek loolu dañuy wax ne tegtal ak wér ga wallahu alam. ba tey Sëriñ Maamun Kan Demar radiyallahu taala anhu mas naa yónnee ci Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaar lahu ne ko dama doon yaxantu maanaam dama doon jaay léegi nag gis naa loo xam ne kuy yaxantu bu ko amee am na te dootu ñàkk mukk lu mu mën a am itam te amul dara loolu nag bëgg naa mu dimbali ma ci ba ma am ko. sëriñ bi wax mbooloo ma ne leen dikk leen déglu mu waxaat ko ñetti yoon. bi mu waxee li mu waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko boo demee ne ko bëgg googi mu ko bëgg na ci sax te bañ caa dellu gannaaw kon yaar yi lenn dana ci am
danañ ko jox njëg gu ko mën a jënd mbaa ñu fëkk ko jox ko ci njëg gu mu mën a am maanaam wanteer ko siiw na. ba tey am na naar bu mas a wax Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu yow dangaa baax lool te taalibe yi ñi ngi lay wax yàlla. sëriñ bi ne ko nit ku nekk la muy tegtale sañees na ko woowee ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko ne wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim te siratun mustaqim ci ay turam la bokk sëriñ bi mësta digal kenn mu koy wax yàlla. Sëriñ Tuubaa mësta digal kenn mu koy wax yàlla waaye nag mbindeefum yàlla la moo xam ne lu mu wax yàllaa ko wax loo lu mu def itam yàllaa ko def loo waaye nag du yàlla. ba tey Sëriñ Tuubaa nee na lu yàlla bind lu ne man lay wut danu ko umpale rek loolu nag nammeelug yàlla ci moom subhanahu wa taala. ba tey Sëriñ Tuubaa mas naa julli ci biirub taw ba mu noppee daan ni ku newul sëp ci julli ji maanaam ku newul sëp julli ji da nga ne bérëx tàkk te kenn du ko mën a faj. maanaam ku jaarul ci taw bii dem julli ji joxe waxtu yàlla wi nee na ñàkk julli googu de mën na laa yóbbee sawara te boobaa kenn du ko faj wér na. ba tey Sëriñ Tuubaa nee na wala boog am na barab boo xam ne barabu sërif la bu mu masa ziyaara ca Louga ba mu génnee daal di ne fii de jàng naa fi ñeent fukki kaamil daal di koy tuddee yërmande tuddee barab booba yërmande. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu jumaay njaareem nee nañ néeg ba la ko daan wax. ba tey itam am nañu ne daana ko wax jàkka. xëy na ku nekk rek ak la nga dégg ci moom rek loola ngay nettali. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu mas naa yebal Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhuma Xuru Mbàkke ci tàkkusaani àllarba ba ñu demee fanaan ba bët set di alxamis ba jant di fenk la sëriñ bi agsi ànd ak sëriñ Balla Coro ak sëriñ Afiyatu Mbàkke radiyallahu anhuma. loolu itam dëppoo woon fukki fan ak ñaar ci weer woowa. ba mu agsee itam julli na fa yoor julli na fa itam tisbaar julli fa itam tàkkusaan sooga dellu njaarim. ba muy julli tisbaar itam liqaam ga nga xam ne Sëriñ Moor Lo ku ñuy wax Sëriñ Moor Lo moo ko doon def dëkk Merene Sëriñ Tuubaa jubbanti na ko ca liqaam ja te mooy ba mu waxee ne ashhadu anna muhammadan sëriñ bi dana ko doo wax muhammadan da nga naan muhammadar ñaari masque yooyu ak raagi ak sàdd ar gi danga koy jàngal da nga naan ashhadu anna muhammadar rasulullahi mu daal di fa baat daal di liqaamaat sëriñ bi jiite leen ñu julli ñu daal di dellu ca néeg ba bañ jullee ba noppi delluwaat ca néeg ba ba tàkkusaan jotee sëriñ bi daal di ne anaka doon noddu ca tisbaar ñu ne ko mi ngi ni mu ne na ñëwaat noddaat sëriñ Moor Lo radiyallahu taala anhu daal di dem noddaat nu julli tàkkusaan ba mu sëlmalee nag daal di génn daal di wax sëriñ Muhammadul Mustafa ne ko mook sëriñ Mbay Jaxate wala boog bi mu jullee tàkkusaan ba noppi rek dafa génn sëriñ Muhammadul Mustafa ak sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhuma jug topp ko maanaam topp ci ginnaawam ak mbooloo mu takku. Sëriñ Tuubaa ne Muhammadul Mustafa neel mbooloo mi nañu digloo. sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu daal di wax mbooloo mi sëriñ bi ne ngeen dégloo ba mbooloo mi ne xeraw maanaam ñoom ñëpp ñu ne tekk noppi di diglu. Sëriñ Tuubaa daal di wax ci làmmiñam ne loolu yi ñuy wax raam de ferum soow ak wat mbootu fii laa ko defee te mooy Xuru Mbàkke
ku ñu fi suul nga dem àjjana, ku ñu fi suul nga dem àjjana, ku ñu fi suul nga dem àjjana, wax ko ñetti yoon. daan ne dégg ngeen ko. sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu ne ko jërëjëf Mbàkke, dégg nañu ko, mbooloo mi dégg na ko, dégg nañu ko itam. sëriñ daan ne ana Babacar Jaxate. sëriñ Mbay radiyallahu taala anhu wuyu mu ne ko kon nag barab baa ngoog. daal di waaxu dugg ca oto ba, fekk boobu mi ngi àndoon ak sëriñ Afiya radiyallahu taala anhu ak sëriñ Balla Coro, kenn ku nekk taxaw ci benn buntu oto bi taxaw di xaar sëriñ bi. bi mu duggee ci oto bi rek daal di fett su borom oto bi joxoñ ko njaareem, mu daal di jubali njaareem. wér na lool. ba nga xamee ne def na loolu itam ba ca déwén sa moom sëriñ bi mooy ñëw googu mu ñëwoon Xuru Mbàkke, woolu na ku ñuy wax sëriñ Balla Faali ma dëkkoon sëriñ Balla Faali mu wuyu si ko njaareem. sëriñ bi ne ko dama bëgg nga ñëw dem nja mooy Xuru Mbàkke rek, nga wan Babacar Jaxate la mu fa xamut. mu ne ko foofu de yomb na ma, ngir kookee maa ko denc maag yàlla suñu borom subhanahu wa taala. su ko defee kooki muy wax nag mooy sëriñ Habibu la tuddoon radiyallahu taala anhu, mook sëriñ Tuuba ñoo bokk lépp, doom soxna jaaral. waaye dafa teel a làqu lool, moo daan tari alquran bi muy toll ci nàmp. foofee mu nekk itam siiw na lool, ñu wax ne lu fa waay ñaan am ko. yàlla ñu yàlla taas ci barkeem. bi sëriñ Balla waxee loolu, sëriñ Tuubaa ne ko kon nag loolu moo tax ma woo la, tey loolu itam moo tax ma yabal la fa. boo demee xamalal sëriñ Bay Jaxate la nga xam ne xamu ko fa, nga wan ko ko. mu ñëw ci sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu ne ko sëriñ bi de moom fi yabal, daa am lu mu may lijjantiloo ci yow. ne ko barab bii de nga xam ne dañ la fee yabal, ki tax ñu yabal la fi de man mii maa ko fi denc maag yàlla. maanaam ba ma koy denc man rek la woon, yàlla rek ma tiim, wala yàlla rek moo fa ne woon. daan ne ko maa ngi ci sama 100 at ak 20 te sama benn bañu rotul. sëriñ Bay Jaxate ne ko kon xanaa yow ab denc nga kon. mu ne ko fii nga jaar de la sëriñ Tuubaa jaar, dane ma yow ab denc nga. wér na lool. nga xam ne kon 100 atam teg na waaye naagul màggatul. nga xam ne kon day mel ne la taxoon maanaam naagul màggatul koo kii ñu fa denc te ëllëg ñu war a xam barabam, te moom mii dong moo ko fa denc, xëy na loolu tax suñu borom jagleel ko loolu ba bis bu ñëwee mu mën koo leeral. wér na lool. ba tey sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu am na taalibeem bu faatu woon, mu wax ko sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar loxo, mu ne ko andi fu ñu ko defal ak léemu. daal di tibb ci suuf si di jàng ba mu yàgg mu ne ko waaw Babacar, ki ngay wax fu mu nekk nja am ci réew mi. sëriñ Bay Jaxate ne ko nja la nekk de. sëriñ Tuubaa ne ko wax naa la ba tàyyi nja jëreet dugg àjjana, malaaka yiy mbugal xamuñu suufus nja. nga xam ne léemu gam ko naroon a defal da koo mujj bàyyi. wér na lool. ba tey waaye juru sëriñ Abdou Salaam radiyallahu taala anhuma dafa mas a ñëw ci sëriñ Tuubaa ne ko Abdou Salaam de yaram bi daa naqari lool, ma bëgg nga ñaanal ko. sëriñ mi ne ko Abdou Salaam, mu ne ko waaw. sëriñ mi ne ko ndeke ma nga fa man de defe woon naa dem na bu yàgg, ndax mbiram xajul ci àdduna. bi ma waxee loolu way jur rek ak ñewante ci doomam soxna si radiyallahu taala anha daal dem buub ay takkaayam yépp dikk jox ko sëriñ Tuubaa ngir bëgg mu ñaanal ko rek suñu borom bàyyil ko fi doomam ji. sëriñ mi ne ko xanaa déggoo li ma la wax, Abdou Salaam mbiram dafa xajul ci àdduna. bi mu delloo fekk sëriñ Abdou Salaam moomu nelaw. sëriñ bi woo sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu ne ko wol ma Modou Lamine Diop. ba mu ñëwee mu ne ko àndal ak moom ba fa gannaaw néeg soxna sa.
seng wa tolloog lal ba ca wana wa nga rocc ko wéer ko ca gannaaw nga fob ko ca lal ba teg fi say tànk te roofaatal ko seng wa te kaay ma wax la. ba mu defee loolu ba ñëw ba mu ko defee la doora nag woowi sëriñ Balla radiyallahu taala anhu. sëriñ bi yabal ko mu dem woowi sëriñ Balla moom yi nga xam ne moom la ñu waxoon léegi ci ginnaaw. mu ne ko sëriñ bi ne ko wan ko kooki mu defar ko te nga fexeel ko wala boog ta nga fexeel ko fu ñu ko dugal. sëriñ Madu Lamin radiyallahu taala anhu defar ak gaal wala boog sëriñ Madu Lamin moom moo ko defar. sëriñ Balla moom itam daa di defar gaal googu yi ñu doon wax léegi. ñu daal di fob sëriñ Abdou Salaam moomu radiyallahu taala anhu def ca. sëriñ Tuubaa ne ko fob ko yóbbu ca sa néeg nga tëj ko ca néeg ba te it fu ab naar nekk ab sërif mën a nekk na nga ko wooyi mu dikk nga ubbi ko mu jullee ko te nga yët ko Babacar Jaxate ca Xurumbaake. te it boo demee nee ko bu mu fekki kenn bu ko kenn fekk man na boppam nañu ko def ca nday joorub dëkk ba. te it barab bañ koy def bu mu doon aw xur na doon barab bu yëkkatiku aw tund. ba ñu ñëwee fekk sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu nag jóge woon na maanaam jóge woon na Xurumbaake jëm njaareem ci sëriñ Tuubaa. naka la yegg si rek sëriñ bi ne ko waaw ana ndaw la ma la yebaloon fa ndaw la ma yebaloon fa yow. sëriñ Bay Jaxate ne ko ndaw ndax dafa juuyoo ak ñoom. sëriñ bi ne ko laggal sëriñ Abdou Salaam du fekki kenn te kenn du ko fekki man na boppam nañu ko def ca ndey jooru dëkk ba waaxul wér na lool. su ko defee kooku nag lañ fa mujj andi ci doomi sëriñ Tuubaa yi radiyallahu taala anhu soxna Xujja Jóob wax nañ ne mooy way juram. ba tey sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu mas naa jóge Tindoodi dikk njaareem bi mu yëgloo sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax ne yegsi. ba mu agsee mu ne ko kañ nga ñëw mu ne ko léegi laa ñëw. sëriñ bi ne ko fa bàyyi ko mu ne ko Tindoodi. sëriñ bi ne ko yoon woo aw mu ne ko xàll wi rek de ba Tuubaa xàll wi rek ba Tuubaa rek. sëriñ bi ne ko xàll wii mu ne ko waaw mu ne ko romb Xurumbaake mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko ana Babacar Jaxate. sëriñ Muhammadul Mustafa ne sigget daal di xool sëriñ bi. sëriñ bi ne ko boo ma joxee loxo de da nga koo jox loxo daal di ubbuntu ba. boo ma joxee loxo da nga koo jox loxo daal di ubbuntu ba. boobee la daal di wàññi ko moom sëriñ Muhammadul Mustafa daal di ñëw ci sëriñ Bay Jaxate. bi mu jubbee sëriñ Bay Jaxate ne wax na ne sëriñ Bay Jaxate da ko doon ree mel na ko xam li xew digganteem ak sëriñ bi da ko doon reetaan. foofu gis nga kon sëriñ bi fonk gi mu fonk sëriñ Bay Jaxate wala boog fonk gi mu fonk barab boobu. waaye gis nga itam ni mu fonkee itam ñaar ñoo xam ne daf leen a wóllërante ndax dëkk ba mu koy jox sëriñ Bay Jaxate moo sëriñ Muhammadul Mustafa la boole loon la àndaloon. bañ demee ñu bàyyi fa sëriñ Bay Jaxate xëy na li tax sëriñ Muhammadul Mustafa nag jógee Tindoodi romb sëriñ Bay Jaxate loolu sëriñ bi bëgg a jàngal sëriñ Muhammadul Mustafa ne ko waroo koo romb te ñëwoo fi wallaahu alam. ba tey sëriñ Tuubaa xaadaloxu la maxtaar loxo nee na dëkk bii te mooy Xurumbaake du bu ñuy romb ku fi jaarati na fa jaar. bu ngeen jugeetee penku dëkk bi bu ngeen jugeetee penku di ñëw fii ci man
te néewama Babacar Jaxate nuyu na la bu ko kenn def. bu kenn jugeetee penku dikk fii naan ma Babacar Jaxate nuyu na la dikk fii te waxoo ma Babacar Jaxate nuyu na la bu ko kenn def. digaluma ko kenn, barab boobu du barab bu ñuy romb, wér na lool. soo ko defee nag day mel ne sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu moo waral loolu, wala sëriñ Habibu ma fa nekk muy rakkam, wala muy barab bu yàlla wormaal rek. ngir sëriñ Tuubaa moom gis nañu ne li mu waxoon ne fala raamee fala ferem soow. xëy na li ci daje moo bari, waaye daal lu ci mën di xew barab bu am barke la, barab bu ñu wormaal la itam. wallahu a'lam. ba tey am na bi Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu di jàngale ci ay tomb. am genn góor guy baf ngu maanaam di raam ba jege, daa di génne saakos xaalis tàmbali di wax naan ko bii diw moo la ko jox. waaye nag ba mujj loolee mu doon joxe am lu daanu ci tomb yi sëñ bi doon tomb. sëriñ bi daal di fil xaalis ba mu tasaaroo. mu ne ko lii du dara, maanaam xaalis bi du dara, lii may wax rek am njariñ. ne ko xaalis bi du dara, lii may wax rek am njariñ. wér na lool. ba tey am na ku doon wut sil baayam ak léemaay ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. ba mu ñëwee fekk sëriñ bi ci tomb yi, booba mi ngi yore ak ganaar. Sëriñ Tuubaa ne ko teg ko ne te diglu lii ba ma te diglu lii ba ma noppi. ba mu noppee ne ko ana fu ñuy defal sa baay léemaay gi maanaam ñaan gi nga koy wutal. mu am lu mu génnee, sëriñ bi ne ko tibbal suuf def ci. mu def ko. sëriñ bi ne ko dollil, mu dolli ba mu war a mat angaar ak lu teg. angaar xëy na fii du so rek 2 kilo. sëriñ bi di jàng di tefli ba àggal ne ko takkal, mu takk. mu ne ko boo demee bu mu ko sotti rek ci barab ba benn na ko xaaj. benn xaaj bi na ko def na ko def fa néeg ya ngeen dëkkee na ko fa def. ba ca des nag na ko denc, buy faatu ñu boole waale ko ko. wér na lool. ba tey sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu am na ku joxoon Sëriñ Tuubaa doomam jaarale ko ci moom. benn bis nag mu ànd ak moom ñëw njaareem. bi ñu duggee ci lu mat 2 buntu ci kees yi njaareem yi, sëriñ Bay Jaxate na ko toogal foofu ma gis sëriñ bi te ñëw. kooke nee na ba ma fa toogee tuuti rek laa dégg sëriñ Bay Jaxate di ree. sëriñ Bay Jaxate di ree, sëriñ bi itam di ree, ñu ànd di ree ñoom ñaar. sëriñ Bay Jaxate nag daan ne ko ku ñuy wax Moor Baraan Kan moo la jox doomam. sëriñ bi ne ko anamu, mu ne ko ma nga fee ca cadre bi, maanaam ma nga ca buntu be. sëriñ bi ne ko Babacar xanaa yëgoo ne ñooñu ñooy samay mbokk yi sës ci man, rik. ne ko na ñëw. mu ñëw mu ne ko Babacar ñii laa bokkal. daan ne ko njagoo gee laa dëkk. daal di wax gone googu ne ko àndal ak sëriñ Bay Jaxate tey lu mu la wax rek na nga ko def, toppal ndigalam. wér na lool. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa waaj bisub gaawu ngir bëgg a dem nja Xuru Mbàkke. bi mu toogee ba bëccëg mu laaj koo kii ñu waroon te mooy oto bi ba ñuy dem, ndax moom amoon na oto moom sëriñ bi, na ñëw dawal ñu dem nja. ndaw la daal di dem ñëw ne ko amul fu mu aw. sëriñ bi ne ko lu fi ne, mu ne ko penc mi ne daa fees dell ak ay tubaab ak ay nit. sëriñ bi ne ko waaw lu ko def. daal di yónnee ku ñuy wax Mor Mbay ne ko boo demee neel Babacar Jaxate yoon wi kat jugaloon naa ko
waaye saytaane da koo yëg ba duma mën a ñëw tey saytaan da koo yëg ba duma mën a ñëw tey kon sëriñ bi yi ñuy dégg ci waxtaan yëpp maanaam ku fonkoon njala fonkoon itam fa mu cosaanoo fonkoon itam barab boobu lool. ba tey sëriñ Tuuba mas naa wax wala boog sëriñ Maam Moor Jaara radiyallahu taala anhu mas naa wax sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu njabootu xureeja dénk naa la ko sëriñ bi ne ko dénkoon naa ko siiw na. ba tey am na ku mas a ànd ak rakkam ñëw ci sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu rakk ja daal di jébbalu ci sëriñ bi mag ja ñëw wax ko baayam mu baay ba ne ko baay yow jébbalu woo mu ne ko déedéet ne ko waaw góor waaye mujj na magam jooju ak baayam jooju jébbalu ci rakkam jooju nga xam ne baay bi jébbalu na ci doomam mag ji itam jébbalu na ci rakkam te rakk ja mooy ka jébbalu woon ci sëriñ Tuuba siiw na. ba tey sëriñ Tuuba bi mu nekkee njaareem am na ñu mu yónni woon ay seng ba ñu ko jëndee ba noppi tubaab bi bég lool ba may leen biteelu laj ko loñ ba ñu ko waxee sëriñ bi mu ne na lépp dellu man duma bégloo ab nasaraan na lépp dellu duma bégloo ab nasaraan. ba tey mel na ne sëriñ Tuuba daana tàmmu ku jëfandikoo jën mu koy bañ a defal dara ba keroog muy rees maanaam jën ku ko daan jëfandikoo sëriñ bi daana tàmmu ci bañ laa defal dara ba keroog muy rees ndax sëriñ bi dafa jaayante woon ak sunu borom ci bañ a lekk jën bu ñu fàtte ne sëriñ bi daawu ko jëfandikoo ngir warmaal liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na looloo tax muy bañ ku ko jëfandikoo mu koy defal dara ndax bi mu nekkee ci géej gi nee na am na bés mu masoon a jëndi poti sardeñ yooyu nga xam ne ay jën yu ndaw la ñoo ciy nekk nee na bi mu ko jëfandikoo ba noppi bëgg a bind waaye mënut a bind ndax xet gi sonal ko lool. nee na mujj na sax jël suuf di ko raxasoog yëpp ngir xet gi dañ rek waaye xet gi lànk rek bañ a dem waaye nee na ca booba nag la jaayante nag ne duutul jëfandikoo jën ndax kat mi ngi koy gàllankoor ci liggéey bi nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ dafa fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bind yi mu daan bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul dara lu koy déranger nga xam ne bu amee lenn lu fay xeeñ moom lat ko lañ la war a doon waaye jën yooyu doon ko xeeñ rek moo tax nag mu jaayante bañ koo jëfandikoo ci. ba tey am na ku ma sa wax sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu man de daa am lu ma jaaxal lu may laaj sëriñ bi ne ko lumu mu ne ko gor su lay liggéeyal nga nekk ci kër gi mu nekk ca naaj wa soo soxlaa yónni ko loolu daal jaaxal na ma sëriñ bi ne ko loolu yi nga laaj de ñëpp waroon nañu koo laaj waaye na leen ci wulli rek war maanaam na leen ci defar rek war maanaam yar lii dem ci mbuus gi man maa ko ciy def su ko defee lii ñëpp la jaaxal waaye fi mu ne Sëriñ Tuuba xaada loolu maxtaar loxo day bari yoo xam ne da koy jëflanteeg boromam ba noppi mu door a feeñ bu feeñee nag dana ko yéem waaye du ko jaaxal moom moo tax li nu war ñun taalibe yi mooy di jéem a yam ci ay yamukaayam fi mu ñu yamloo tey fexe matal ak bëggam su ko defee kon bépp sëriñ la war ci sab taalibe mooy jàngal ko alquran ak xam-xam xamal ko itam bëggu sëriñ bi Tuuba su ko defee nag ngeen di ànd di dimbalante moo xam da ngeen di bay wala muy liggéey di la jox tey waxtu wala joxe itam war na ci yow nga di ko jëmale ci bëggug sëriñ bi ndax xaalis boo liggéeyul loru ci dafa yomb lool loru ci dafa yomb lool